waaye naa def loi d'amnistie te loi d'amnistie rek maa ngi avertir sénégalais yi ndax mun na ci dugal loo xam ne luubal yi am ci réew mi yëpp dañ ko ciy boole loolu nag bu ko ñi mu jagleel loi d'amnistie buñ ko nangoo ñoom seen bopp sax daf mel ni tooñ nañ askan wi dugal ci loo xam ne dañu naan à partir de tey jii ñu voté loi d'amnistie bi ba peut-être 2012 wala 2000 nangam képp ku fi mus a luubal képp ku fi mus a def lii wala lële baal nañ la loolu boppam la ciy dugalaale ci njabootam dugalaale ci est-ce que loolu sénégalais war nañ koo nangu te ñu mënoon modifier article L29 L30 régler problème bi ñun bañu ñu waxtaan de mais day tegu ci yoon waaye waxtaan boo xam ne dil la pour lu ñuy séddoog lu ñuy tàmma jox la et cetera mu des nag léegi Pastef ak Ousmane Sonko mu ne Pastef ak Ousmane Sonko moom naa jàpp ñu bëri ci ñoom rek naa am ay otage politique ba pare créer Ousmane Sonko ay dossiers yu bëri ba nga xam ni buñ ci tollee dañ ko naan ñëwal négocier wala ñu yëngal dossier yi ñëwal négocier wala du ñu bàyyi ñële foofu nag la juumee ñun kenn duñu dugal ci loolu na def lu ko neex waaye ñun duñu koo xam ne dañ lay forcer négociation ci gannaaw bu ñu jëlee ab fetal teg sa bopp suñu deret nanguwul loolu may wax sénégalais yi nag ni di wax d'abord ñi nga xam ne ñoom laa seqal géewu politique bi nekk candidat neex na lool neexul sax nag ndax coono gu dul jeex la waaye am na lu ko gën mooy en tout temps dañuy fexe ba suñuy comportement ñun en tant que politique nañ ko teg ci ay principe ak ay valeurs nañu fexe ba suñu intérêt bopp buñ ko jiital mukk ci njëriñu réew mi parce que dialogue bi nii ñu ko bëgg a tëddee su ma ko doon tënk mooy kaay leen ñu ànd dialoguer pour éliminer Ousmane Sonko tey li ma ci gisagum boog li ma ci déggagum dinaa discuter ci parrainage bi dinaa discuter ci amnistie ñëw leen ñu dialoguer mooy kaay leen ñu ànd dialoguer pour éliminer Ousmane Sonko wala pour casser dynamique opposition bi wéetal Ousmane Sonko ma ne ko nag man kenn mënu maa wéetal xam ngeen ndax lan nun li ñuy def coloré gu ñu jiyante la ñun ak askanu Sénégal ñun politiciens yi lu tuuti lañ ci Sénégal ñun li ñuy def coloré gu ñu saxalante la suñu diggante ñun ak askanu Sénégal fii leeg askan waa ngeeg ñun kenn mënuñoo wéetal waaye am naa yaakaar ni bii pa acteur politique yi dinañu xam ni ñu ngi ci tournant boo xam ne fii la nit di jóge nit mën na fay jóge politique am jeex ci Sénégal ndax sénégalais dofuñu kenn gënu leen yeewu